ñu daal di ñëw rek ci première laaj bi joggé fi ci réew mi joggé bi ci réew dañu content rek dañu daanu réew dañu daanu réew rek voilà donc première question bi joggé fofu rek ci biti réew mbokk mi da fay laaj rek néna señ bi bobu légui rek mi ngi dox ci légui mi ngi ci ayatu kursu yi amna juroomi atté mu ngi koy tardu way daal mënu fexé rek ba dajé ak sirru bi néna da fay laaj rek ana lan la mëna jëfëndiko ba dajé ak sirru ayatu kursu soona isa xara wax ko ne ko kursi mom ben la ci alquran actuellement 1 milliard 800 et quelques millions ci ay nit ñoo ne ci kaw suuf ñom ñepp ngi jang kursi mais kursi du sappi asi waxon na la ni la texte bo gis ci kaw suuf ni diko lire kuko meuna bind kum don la livre boko meuna fek événement bu meuna tax soyat ma ba passé mu sappi am deb sauf alquran xamoni fatiha bi yonent bi waccale won bi muy ñew ñepp ko yoni ba legi moy bi ngay jang ñepp diko jang par fajar ta fatiha du sappi alquran rek modul sappi sa yow xey di jang fatiha muy gën di neex di la gën di jariñ te di la gën di defar te du yu fam ne gis nga lumière bi jant bi yoré fini ubi sa fenêtre mu dugg kene ubi fenêtre mu dugg toxul mu wañ ci lèr gi dara moy alcorane dafa am yo xamne nam toll la toll bu ko ñepp bokké du tax mu wañiku am yo xamne nam toll la toll bu ko ñepp bokké mu wañiku xam nga luñu mëna sédo lu né suñ ko bokké mu wañiku mais lu suñu te sédo buñ ko bokk du tax mu wañiku moy alcorane waxna la fi ni la ben téré ci kaw suuf la monde bi di xey di lirano muy fatiha budul fatiha ci alquran amul nit ñi lirano fatiha fu julit nek ci kaw suuf bo xey di ko jang ben nga jang ko individuellement wala nga jang ko and ak mbolo rek ini man jitala yeen ñepp ngeen bokk fatiha ji ma nga wet yow kep jang fatiha mais kudul lire fatiha amul ci kaw suuf taxul nak 129 arfiyam amon bu jekk ñepp jangandoko wañu ci virgule yok ci virgule nima koy jangé yow non nga koy jangé bo ci yaxé mu yaxu kèn mënu ko yok kèn mënu ko wañi kèn mënu ci mën ci din dara téré bo bu faté nek fi la mu ayé ko ci waxon na la ni la alcorane 6666 ayé la lolou def na ñepp mokal nañ ko ci scène bi bama koy détaillé sax ko bëng gën ko comprendre dama la ni bu doon ap tukki la 6666 km bok ki déggé non ma waxon ni la 114 sar la ay deuk la la ko defalon temir deuk ak fuk ak ñent la pour ki dégg non man ko gawa contrat ma waxon la ni la carrefour ci biir 60 la muy ici bi mané sa ko gëna tok nak ba kéré mu ñëw ci suuf gis nga 6666 yoy yépp suñu xeyé suba noy bok xeyendo waye suñu démé bu mini énergie jot ci sourate yassine lañuy dugg fa lañuy losé jël sen poste suñu compté ba top san jot dugg ci kursi nan fofu sen café waye su jant bi so ñu dem ci baawu basmala fatiha ëmbu leen ñom ñepp ñom motax borom bi wax ni wala khat ataynaka rasulullah da koy wax de sab'an min al masani wal qur'an al hasim rasulullah sallallahu alaihi wasallam joxna la ben sar bo xamni dañ koy répéter deux fois par deux xam mo lan ar rahman ar rahim wala lolu maliki yawmiddin iyyaka nahbudu wa iyyaka nahbudu wa iyyaka dede siratal ladzina anhamta alayhim khayril maghdubi alayhim manam yakna ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina degako ihdinas siratal mustaqim ben sirat ladzina muy ñaar khayril maghdubi alayhim gisoko wala dali manam ñaar yi moy sab an minal masani alquran yep bu tim ci joté fofu lay losé takku san ñu ngi ci kursi yu aru midi ene mi ci yassine suba gi nak ñeppay déparando
ayatu kursi yi momu xam nga borom xam xam yi seen wuté du bakkar budé yermandé yalla tax mais ma ngi orienté ñi ci wax ma ngi dégg fané ko wax ni téméri araf la suñ ko limé ben par ben allahu kat araf la la ilaha kat araf la baw ci al yulasim 170 euro la nañ ko téyru sétat ko bu baax xawnama yag ci lasra 170 araf la boy lim kalima yi moy allah la ilaha ilahu al hayy khayyum bamu jeex 50 la waxon nañ ko ci seen yi passé gaay diñ ci dul doy rek waye du téy répétition ya ko waxon lo jote kon répétition yo lo dal aussi ñewal bok ay sa dama gagan wakay da nga sonu pourtant waxon nañ ko wa wa di ñew de nga ko ci patago ci la bok motax dañ leen di nungul lajat ci gis nga ayatu kursi bo ci doon ñew fi ba jinni yoon comme du sappi lu sappi boy boy wax ci señ jassé julli suba jang ko ben yoon tisbar ben yoon takusan ben yoon timis ben yoon ge ben yoon suñu borom ni la bo faato mu yubul la jina kenn dulay sapp borom be ko garanté dé wax na la fi assist ni kéré ba muy wacc 70000 malaka ño accompagner jibril alayhi salatu wassalam pour mo ni ko ci yonent bi alayhi salatu wassalam pour foraayam mom kursi xal gisol limu fi ses bi yalla tok kursi ñaari place la suñu borom né aras kursi fi fa lay nek suxey fi fa lay nek bu ngone amalisini yahminun al harsa wa hadumha un wuqital bat dañ wax ni juroom ñet yoy ti ses bi yalla tok nga xamni ño tok ni wërku ko xam seen tour do dem safara fofu moy aras da la andi tour yi ben yon yone benen ngeen xam wala ma jaar ci tadjal amalisini yahmilun had amalisini yahmilun al harsa serigne bi neena fa haddahum sen nombre ba haun 8 la ku len xam do lak fadat waya ilu wax wadat waya ilu wasat faya ilu wahat maya ilu wasam kaya ilu wasas maya ilu wasan jaya ilu afisuha laysa yamutu abada atayara fil jilal makhara ku len xam ni mala xame do fatu mu te newuñu demuñu bu elek sa lousma ca fer do suñu ne fi ngay dekk elek fi ngay teud li ngay xiw lu nga rogade na ngeen ko jang ci sen bi juroom ñetti malaka yi mo wax okay de nga wax bi ñom ñoñu mané fofu la yalla gont fi lay xey aras gogou nak manam kursi yu yalla tuddé ko sar wi waxna la boko jangé sak prière bu nek après ben yoon bo fatu len aljana ci lo meuna nek la yalla ko wax dé yoon bi sa wax ko mo wax ni ku koy jang dubru kunu salati wax yoon bi alayhi salatu wasalam la mu tek ci ni ku def ba da rasul te julli nga ge wara te jang ko ben yoon bo fatu ci guddigi tam kenn dulay sa waxna ni ku xey jëm ci xara jang ko do fa de ku tukki jang ko do fa de gis nga ñina barça wala barcelone nang baye nak barça bi fi rek ko jangone ñaare manam rek nga dem borom gal gan la dematuma ma nga genn sanu may japp la waye do de ci gij mal ko boko jangé mok la xat jaakum do la ñu lay am gis nga ko kursi mom señ bi di lacc xam nga mom likoy bu re da ko bëgg wir nakoy def 170 fois suñu da bëgg galaj nakoy def 50 fois ëlëk nak am nga problème yow ya gaay deug nga xam nga rawane bi muy laaj al kanda yahilu la tuttu mom gol la soxla waaw mom la dama la waxon ni mbolem ay ne ci alquran bu ci dul law an salna hasal quran ala jabal la ra'aytuhu khashan mutasaddihan min khashyatillah wa tilka al amsal nadribu an nasla yatafakkarun fagay fek fofa wala lawla si la ilaha illa khaliqu num ko te ba saare jeex moy am tour yalla yu bari la wa am salna surut mom kursi yi ngay fek mu dajale ci jurum ben aya jurum ismi la akxam nek ci bi waxon nako allah la ilaha illa huwa al hayy wa khayyum ali yasim allah hayy hayyum ali hasim ma repete wat ko allah ben tour yalla hayy ben tour yalla khayyum ben tour yalla ci commencement bi nga dem ci feba mu tek ali aliyu ali hasim mu tek kursi
dañ wax ni juroomi turu yalla yi defna boko déchiffrer 1076 normalement wala 1066 non 1076 normalement wala 70 duko wessu dama gawul rapidement ni rek motax ngeen vérifier ko waye jooni bu tek juroom ñaar fakk ndangam gis ko lolu soko jëlone diko sikkar tako baye la wax assis auto bu am gasoil la tay daw 280 teli bi neex bo teggul sa tang fo bëgg na diko fekk xam nga lu dal gaay toba saxal mbama sulli xam nga lolu dede toba saxal mbama sulli boko tuntu bi yondu ba passé yak assis wa comme djew dara la nako saxal wala musulli waaw da yakam ci wa ku yakam ci munuko waxuma ko ndax dama la wax ni alquran mom commencé ni mom lañuy jang ta baye guñu ñom dañu bëgg buñ ko wërné tay bu su ak jamm lu xey egg ci yalla tok ci kanam torop ses ni yalla lo wax loolu lañu bëgg ci kar légui xey fëk buntu suñu borom xam nga gisoo ki man dama bëgg ci yalla dama baba sama xarit bi ndaysan ñu bëgg ci yalla sol ay dal di daw baye ci yalla fo koy fek suñu borom wu huwa aqrab min hablil warid ku nekk ci nun yalla la gëna jigé sa cœur bi sidit bi ko téyé ci suuf nga xamni bo lekké ndox mi tok tok pour mu res sidit bi téyé xol bi def ni yalla la ko gëna jigé assis ko ko faaw jëm ci borom bi néna ma tafu ci sa dënd poitrine bi mo tafu ci sa ginnaw ma fété goos ma fété dëñor ma la fété ko ba fété yaang ci bir yalla nga dégg kenen ko len da ca bëgg yegg fu mu jëm nañ koy diglu ak tëddi non waye yeen saay kenn ñew la dama bëgg egg ci yalla té boko né nan jaar ci yoonu jaam ko ba egg ci duñ la diglu kuma non boole haqiqa mi muy sikkar ak sariha mi muy jaam ko légg ak ci sun borom yalla dañ koy yek fi ci aduna waye dañ koy gis fi ci alakhirah loolu lañ wara xam akay kon nak waxna la baat yi 50 waxna la rof yi 170 waxna la rawan bi al kanta yahi lo boko da adad bo sikkaré tu Allahu ayu khayum ali yasim 170 bi touté ci top ngén ko sét après yeen ngén ko déchiffrer bo paré nga sikkar al kanda yahilu 66 fois limu Allah manam di cursus sur bi ngay laaj fofu la nek en tout cas bo gisé rawane ñun ni ma wax ni ñu nday dama ci dugg lélég nit virde dara am problème lutax parce que da ngay fekk ci ben livre 99 noy rek assis nga jël commencé yalla tif te kenn joxluko orienté wul ne te sikkar dafa laaj bo né ba gis lo jaaxal am serigne bal tektalé xam nga lo sama serigne touba wax minha dalilun ka sayhin sifutuhati sonay sa waxtu mané né jangal faté 45 waxtu wo genté di lek papaye da nga wara xey woma né ma serigne bi bi dama genté fur wi ma xam xiwol la so xey ci kar ko fa re jan mat li ci gudi dama wara xey wo waye bo amul nak kula orienter fo jëm wala buñ la waxe nga jank ci ñaari fa nga jank ci benn non du non xam nga waxna la fi bu jek pour bëgg ñu def nak dama leen man benn baat ma yor 520 ta parce sansé wumako xana salatu rabbi te ma ngi ci dox bu baax di sant sun borom salatu fatiha kañ la xewon ken sansé gu ko le bisu set nak muy gëna neex di gëna baax te waxon na la fi mo jir cheikh na am tiyan sharif ci imam kurdi la won ba kurdi faatu ñaata cheikh ñew jël ko bam laq ak legi ñaata timira mawdo jël ko ba legi ci amna ko wujal tay suba tay wa lutax gaay dañu bëgg jël ko tay def ko pomté rek wala nene bu may ness yeen ñi nek sini ko media du ma leen digal lool bu ngeen joxe sek islam asab da ngeen koy jël sekar ko te teyé ko waxna legi dal mom li fek yaang koy gëna dal muy gëna dox hein té turu yalla li lay xamal mi ngi lay jarign moy sayo ci gëné sawar mais soko wir detaay rek duko kon nak boko amé fi ba paré da ngay lañ ñox la tektali té nga téyé ko bañ ko bax hein fofu moy yoon wi kon dal lima xam ci kursi yu bari na waxon na fi boy jubanté sa dom nga bind ko té xajjalé arafi allahu gi da koy tass alif fe lam fe ayin fi mam jeex soko defé 3 fois boko balen doko sam du mënul ci fébar bu mënta fac ci kaw souf seigne fall doko wax waji da ñew ci mom andil ko poftan xam nga poftan
Masha Allah. Amna solo ñu dem ré ci ñëwaat Masha Allah.